suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné fii ci ADODM TV parce que lañ bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci maam yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ADODM TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. billah bismillah inna waliyallah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci sangub sang yi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi bala ñoo dugg ci tomb biñ nekkoon muy waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak i njariñam dañuy fàttali rekk njëkk ne ñoo ngi ci biir fukki guddi yu mujj yi ci koor gi te fukki guddi yu mujj yi ci koor gi mooy fukki guddi yi gën ci mboolem guddi yi am ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam fonkoon nañ ko lool. dañ daa def buñ ci tàbbee rek ñuy yokk lépp luñ daa def ci lu baax, seeni topp yàlla, seeni jaamu yàlla, seeni sikkar, seen mbooleem jëf yu baax yi dañ ko daa yokk ci fukki guddi yu mujj yi. ndax fukki guddi yu mujj yi dañoo wax ne ci la laylatul qadr nekk. laylatul qadr nag segam xamuñu ban guddi la ci, faaw ñu maasale rek mboolem guddi yooyu, fukki guddi yu mujj yooyu di ci def lu baax rek ngir ñu fulal ñu suñu jëf. te ful gi nag ci guddi gi laylatul qadr maanaam lépp loo ci def ci lu baax danañ la ko fulal lu ëpp fanweeri junni yoon. kon mbokk yi ñoo ngi leen di soññ ci lépp lu baax lu ñu daa def ñu yokk ko ci. mbokk yi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu daa waxtaane fan yi ci la ñuy tënkaat tuuti rek ci nan la sunu borom subhanahu wa taala di jullee ci kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nan la malaayika yi di jullee ci kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man salla alayya salatan waxidatan sallallahu alayhi biha ashran. ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci moom fukki yoon. maanaam yow jullit bi boo jullee ci ngën gi bindeef sallallahu alayhi wa sallam benn yoon rek, masalan nga ne sallallahu ala muhammadin benn yoon, julli googi dana waral yàlla julli ci yow fukki yoon. julli gi yàlla ci yow nag bokkut ak sa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga koy defee. yow sa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan la gooy ñaan yàlla. loo koy ñaan danga naan yàlla dolli koy xéewal ak yërmande, maanaam dolli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay xéewal te dolli ko yërmande. sunu borom nag day nangu sa julli googi muy sa ñaan googu ba noppi nag fay la ca julli ci yow fukki yoon moom it. julli gi yàlla di julli ci yow nag mooy mu xëpp la yërmande dal di lay tagg ca biir malaaka ya nekk fa moom. noonu la yàlla di jullee ci yow. kon boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon yàlla xëpp la yërmandeem fukki yoon, tagg la fukki yoon ci biir malaaka ya nekk fa moom. maanaam dalay sotti yërmandeem dellu la ko sottiwaat ba muy fukki yoon. te benn yoon bi rekk doy na waa asamaan ak suuf ngir ñoom ñépp ñu mucc. julli googi yàlla di julli ci yow nag maanaam yërmandeem jooju mu lay sotti ci ngay mucc ci lépp lu bon, ci ngay amee tamit lépp lu baax looy sàkku ci àdduna ak ci àllaaxira. suñu borom subhanahu wa taala mbokk yi moo wax ci alquraanu karim ne huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min alzulumaati ila annuur wa kaana bil muminina rahima. mu ne moom yàlla moo kii malaakaam dañuy julli ci jullit ñi ngir moom yàlla mu jële leen cig lëndëm tàbbal leen cig leer. julli gi malaaka yi di julli ci yow nag mooy dañu lay ñaanal yàlla mu jéggal la te yërëm la. kon saa boo jullee ci yonente benn yoon malaaka yi ñaanal la fukki yoon yàlla jéggal la te yërëm la. te malaaka yi lu ñu ñaan yàlla def ko. kon loolu rek wane na ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam loo ci def yàlla fay la ko. kon li ñu waxoon ne yàlla day julli ci yow moo ki malaakaam ngir yàlla ci boppam
génne la ci ak lëndëm tàbb la ci leer. lëndëm yooyu mu lay génn nag ak leer yi mu lay dugal moom laa lay waaj a leeral. kon yàlla day julli ci yow li yuxrijakum min zulumaatil kufri ila nuuril iman. mu ne boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sa ngëm yàlla day yokk. yàlla day julli ci yow tamit li yuxrijakum min zulumaati dalalati ila nuuril hidaaya. kon boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dalay teg ci siraatal mustaqim. yàlla day julli ci yow li yuxrijakum min zulumaatil jahli ila nuuril ilm. kon boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dalay jële ci réer xamal la dëgg. yàlla day julli ci yow li yuxrijakum min zulumaatil maasiyati ila nuuri taa. kon boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dalay xiirtal ci jaamu yàlla tey wattandiku mooy yàlla. yàlla day julli ci yow tamit li yuxrijakum min zulumaati dunubi ila nuuril magfirati. kon boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dalay jéggal say bàkkaar. te ku yàlla jéggal nga tàbbi àjjana. ndax àjjana kenn du fa dugg ki taq-taq te boo setee ci taq-taq rek mën a tàbbi àjjana. yàlla day julli ci yow li yuxrijakum min zulumaatil humuumi wal kurubi ila nuuril faraji wal faraxi. kon boo dee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dalay dàqal say njàqare féexal sa xol defal la xel mu dal ak mbégte mu sax. mbokk yi maanaam aaya boobu aaya jooju ñu waxoon léegi muy jinjoon firi nii mënuñu koo jeexal wallahu a'lam. li ñu ci war a dégg nag mooy war na gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. war nañ tey jàngate tamit ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo gën fopp ñaan gi ngay ñaanal sa bopp. ndax lépp loo mën di ñaan yàlla ci lu baax di nga ko am ci boo dee julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. te ñaan gi ngay ñaanal sa bopp yow yàlla mën na ko bañ a nangu ndax ay ràgg-ràgg. ndax ñàkk sàmmonteeg sart yi ñaan. te salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gi yàlla da koy nangu ndax amul benn sart bu ñu la ci tëral boo doon ngistal sax yàlla nangu ko. kon mbokk yi nañu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. nan ko jàpp bu dëgër saxoo ko ne ci kenn ku ne wutub dog donte lu tuuti la sax nga fexe ba saxal ko. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne jëf ji gën ci jëf yi mooy ji nga xam ne dafa sax donte lu tuuti la. kon waaye nag ñu xam ne lu mu gën a bari rek gën. lu baax moom lu mu gën a bari rek gën. kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. yow mi doon déglu waxtaan wi moo ngi lay fàttali nga julli ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné ci ABDN TV askan bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor.